bi yàlla daggee wax yu gi ci yonantu bi diiram ñeent fukki fan ñu koy tënkee miimun ñeent fukki fan ci la yonantu bi jël feet yoo xam ne jibril ñëwul gisut ko booba nag métti na ndax lu toll ni leer ak alquran kuñ ko masal ba nga koy tàqamtiku mu jëkki di ki dagg dana métti de moo tax daana yéeg ba ca montagne ya bëgg a daanu kersaa koy gunge mu dégg kàddu ko te du gis jëmuñu ko yaa muhammad anta rasulullahi mu mujj wàcc wa alal jibala taaha miraran wa arada suquta lawlal mu mujj wàcc loolu ñeen fukki fan diire na ko noonam yëpp commencé di ko ree nag wala dafa ëppal saytaaneem sa jàmbu na ko yàllaam ja bàyyi na ko tàmbali naan kam daan wax naan moo ko yónni te xanaa da koo farfàtte léegi wala léegi neexatu ko mu bàyyi ko yàlla ne subhanahu wadduha wa leyli isa saja wadduha ma waddaaka rabbuka wa ma qala wala al axiratu xayrun laka min al ula lii ñëw moo dàq wala sawfa yutika rabbuka fa tarda da nga dem ba sant yàlla yor la nu mu gën a yàggee gën a leer danaa la jox ba nga gërëm nag ñooy wax ne dama laa bañ maa ngi waat ne maa waddaaka rabbuka sa borom bàyyiwul la bu la bàyyee ku muy jàpp ñi ngi wax ne dama laa bañ wa maa xalaa sa borom bañu la wa maa xalaaka la woon mais facile bi moo tax mu ne ko bañul la wallahi wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda sa borom dana la jox ba nga gërëm yonent bi ku tabele nee na du ma gërëm mukk feek sama xeet wi kenn na ngi nekk safara moom daal bala maa gërëm day dugg aljana waaye fekk kenn des na ku nekk safara rek du ma gërëm xeet wi nag mooy wax ñuy wax laa ilaha illallah tey pratique li yonent bi santaane ñi ca def la yonent bi tere ñi bàyyi ko